أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen waxte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw biñ santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njëriñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret wahaabu di secret boo xam ne képp koo xam ne da ngay lijjanti dara mu tala fexeel ba di ko faral di def incha allah loolu dina jàppandi lool wala ñuy gën a sore ci secret bi dañ lay wax yow mi kan ci page bi boo amulee gun nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaari mën nga ñu contacter ci numéro yii 77 684 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci nombre Gambie bi muy 238 1629 238 1629 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttane ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible laat na jamono ji ñu wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yooyu ñu fàttali leen tuuti rek ci njëriñul garab gi. garab gii di mos xam dafay yokk kattan dafay yokk man yu dafay dundal wala njaan garab la goo xam ne gu bari ay njariñ la lool ci nit képp ko siitewoo mën nga ñu contacter ci numéro bii muy 77 684 28 28 mbokk yi secret wahaabu bi boo ko bëggee bind wutal ay kayit nga nattale ko ba mu toll ak 10 000 kayit yu weex nga dagg ko wut ci lim bu bari kayit wu si nekk nga bind ci yaa wahaabu boo noppee nga taal ko doom boobu noonu boo paree jëlal doom bi nga def ko ci ndox def loolu saafara fexe bu wut parfum def ci heure boo toogee di werdu nga fexe ba laal ci raay sa kanam boo noppee tur yàlla bii ñuy wax yaa wahaabu na nga fexe ba béréb bi nga werdu ko fa 7777 lii képp koo xam ne yàlla dogal na nga koy def xawma lan moo lay jëf waaye lépp loo xam ne looy lijjanti la suñu borom dina ko jàppandal bu baax a baax a baax boo ko mënee werdu 7 jours baax na boo ko mënee werdu 11 jours baax na boo ko mënee werdu 18 jours baax na boo ko mënee werdu 21 jours baax na waaye doo ko werdu lim bi mukk te sa aajo fajuwut secret la boo xam ne wax dëgg man xawma secret bu ko gën wala bu ko gën a gaaw ci aajo am naa kon mbokk yi secret bi lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen di leen wax ne bu leen fàtte di continuer di abonné tey gën a partage vidéo yi ñu bëgg a def lu listixaar mën nañu contacter ci numéro yooyu moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew bu ñu contacter rek incha allah dinañ leen defal listixaar bu leer nañ ñi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi ñu leen di xam ne disponible na képp ku si yittewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacter ci numéro yooyu rek muy 77 684 28 28 foo man di nekk rek incha allah di nga ci jot ci lu gaaw garab la nag goo xam ne ki ko jëlagut mënut a xam njëriñ li waaye képp koo xam ne yàlla dogal na ba nga am ci ba ñam ko dootoo tàggoo ak moom am naa fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf